salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di jéggalu di leen jéggal. lii sax nanguwuma ko, sama dooma dikk rek ñaan moom njëkk mun ma koo ñàkk a def. muy dafa bëgg ñu xamal ko li waral cosaanul dëkk bi. man day la ma ca xam ba fi sama baay di nekk day ay kooba am na fi, ay bukki am na fi. mu daan rooti yoli ca wetu njaareem di indi ci kër gi ay wiir di dem ba sëñ Tuubaa dindi loolee. ndax li ñu déggee ñu naan nag jamono ji dafa naqari, man bokkul ak li ma xam. ndax sama baay ak ma jëkk a yónni ma jëndal ko kilo ceeb ci ñeenti dërëm ak 15 liitaru diw juróom-ñetti dërëm. kilo bi yàpp bu amul yax ñaar fukk ak juróom, bu am yax ñaar fukk ak ñett. kon buñ demee ba kilo bi yàpp tey nga di ko jënd juróom-ñetti téeméer tañ ni jamono jee neexul, lu neex waaye rek na wax. kon nag naqari dëkk bi fa mu amee woon wees na, ndax lu yàlla indi lu ne rek am na fu mu ko yemale. bis penc sax day jeex, waaw bis penc sax day jeex, sa war a day gent. waaye nag danoo war a xam ni fii nu toog ay tool la, dañ fee ne di liggéey, te bu wàcc jotee dañuy liggéey, dañuy ñibbi. te ku ne fa ngay ñibbi kat la ngay añe fa nga koy yóbbaale, fii nga koy fàggoo nag door a dem. nanguwuma woon a wax sax, sama doom laa xamul nu ma koy def. waaw nañ ma wool Baye Fall. waaw nanguwuma woon a wax sax, waxal Saliou ne ni ko na ma wool Baye Fall. ndax suñ digganteeg yàlla dañ ko war a danoo war a jaral lu ne. muy sunu wàllu àdduna man cee defaroo, sunu wàllu àllaaxira man cee defaroo. te kat mënuñu koo amee fenn fu dul fii. kon nag ma bëgg li may sant sama bopp, di ko sant sama njaboot, di ko sant ku ma xam, di ko sant ku may waxal. nan jaamu yàlla, nan ànd ak yàlla, nan doyloo yàlla, nanuy dimbalante, nanu yërëmante. kenn ku ne da nga wéet ak yàlla de. wa maa xalaqatul jinni wal insa illaa liya'buduuni day ba ko yàlla waxee gisuma fenn fu mu ca teg ni budul woon ak diw danaa leen yóbbu àjjana. ku ko gis ci alxuraan it nga wax ma ko. bindewuma nit ak ginne dara lu dul ñu jaamu buñ ma jaamuwul danaa leen yóbbu sawara. kullu nafsin saa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam kullu shay'in haalikun. waaw kon war na noo jël suñ xel yëpp delloo ko teg ko ci yàlla. ndax sëñ Abdoulaye day ma wax ci gémmiñam ni ma wax ju yàqu day mënta weesu nan delloo xel yi ci yàlla. am xel daa wërta jóg ci yàlla bañ di ko ca delloo. te kenn ku ne da nga wéet ak yàlla de. kullu aati yawmal qiyaamati fardan mi ngi ci kanam ku ne. ku ca yàlla boolewul lu la neex defal. bis penc day nee na maay atte te danaa def lu ma neex te kenn du ko faj. neewul budul woon diw de. neewul budul woon diw danaa def lu ma neex la wax te kenn du ko faj. ku ma jaamuwul danaa la yóbbu sawara. laam laa na jaanama minal jinnati wan naasi ajma'iin. kon loolu nag bu dafa xaw a doy rek ni naruma ko woon sax bii ba ma ñee di wax kii tax ma def ko. mu bëgg nag lool mu sukkandikoo ko ci kooba. loolu mooy wàllu li ma la wax ci kooba. li ci wàlli dooli ko waat muy diggante sama waajur ak sëñ Tuubaa. liggéey na fii xaalis dem di ko jox di ko teg fi suuf sëñ Tuubaa di ko indi. Omar loo ma jox mën naa koo nangu mu teg ko ci loxoom. mu ne ko foo ko liggéeyee mu ne ko foog ñuy wax kooba. mu ne ko loo fay def mu ne ko bay ak ñaanal ay nit bu amee solo ma yut la ko. mu ni ko tibbal suuf jox ma ba mu koy tibb sëñ Tuubaa tibbal sa boppam suuf jàng tifli ci def ni ko demal def ko kooba. dana jekki ba àdduna ak li ci biiram ku ci soxla fekk la kooba wala lam soxla du faju. dimbali ma ci dëgg ma dimbali la ci lu barke loo liggéey danaa ca def barke.
sëñ Massamba bind Kooba muy ñaar fukki araf ak juróom-ñett mu bind Touba muy ñaar fukki araf ak juróom-ñett mu xool ko xool sëñ Touba sama baay wax ma it ni sëñ Touba ko wax ci gémmiñam ni ko Omar mu ni ko Mbàkke mu ni ko lu la waay def man la ko def lu la waay defal man la ko defal kon nag bis bii bu ay sëtam dajee ni dañ koy def man di ak sama mag tax ñu di ko def muy sama baay ak taawam moo tax ñu di ko def dama leen waxoon daaw rek man di giñ naa ci sëñ Touba ni at mu dikk day gën a ëpp seeni loxo ba ko jëkkoon bu leen ci dugal dara nag te caaxaan tax képp ku fi dikk nag te dara indi wula fi lu dul caaxaan ñaan naa ci sëñ Touba musibam àdduna ak moom àllaaxira yàlla na këpp ci sa kaw ku fi dikk te yàlla indi la fi ak sama ñaari kilifa yooyu fi jóge ak jullit yi génn àdduna ñëpp ñu di leen boole di ñaanal nu leen yàlla nar a musali ëllëg yàlla na la ne musali ci àdduna musali na li àllaaxira tañ bàyyi sëñ bi du ma seetaan sëñ bi moomul àjjana moomul sawara liñ la sant lañ sant sëñ bi bu ko sëñ bi deful liñ lay def sëñ bi du la ko fajal boo ko deful sëñ bi bu deful liñ ko sant bàyyiwul liñ ko tere liñ koy def taalu bi mënu ci dara amul di wama jur tey la ñaata fan ci weeru wolof ñetti fan alarba alxames ajuma gaawu dibéer altine talaata alarba alxames ajuma gaawu dibéer altine talaata alarba alxames ajuma gaawu dibéer altine talaata alarba alxames tey ñaar fukk ak juróom di benn bis ci bisi ba mu del si déwén di benn bis ci bisi yowmal xiyaamati te yàggaayu bis penc ci juróom fukki junniy at la te ñeenti téeméeri at yi dañ koy taxaw kenn du àgg suuf ak ku la mën a jur tudduma benn sëriñ ku la mën a jur bu wonee mayu yàlla na fa def dara yàlla nee na ku ma bind ku ne lu ma la mayoon tey danaa ko nangu tëye ba def li may def ba noppi ku dul sëñ Tuubaa rek ak Rasulullaay sëñ bi du ma seetaan sëñ bi du wax boo bëggee xam am nga sëriñam déet ànd leen Ndakaaru toog leen di waxtaan ba yàgg rek nga ni ko sëñ bi ndax lii ñëw du gaynde bu safoor bi yéexee taal oto bi jam ñaajo la koy jotee ni ko xanaa da ngaa paanoon ki nga ni gayndee gi mu daw boo ko wanee yàlla mu xam nit jébbalu ci na man ci fii mu toog léegi laajuma ko dërëmu badiya defal li yàlla digle laa ko wax bàyyi li yàlla tere képp koo xam ni balaa sa kër a neex ak addiya joor nangu di ko ca def képp nga giñ naa ci sëñ Tuubaa ni àllaaxira da nga torox da nga torox 15 nub addiya la sëñ Tuubaa wax ku ko lekkal nit àllaaxira da nga ko yóbbu àjjana baa ñu yóbbu ko àjjana yóbbu la sawara sëriñ buy laaj nit addiya nag demal yut ma nangam ak ku ko mën a jur maa ko wax mbaam xuux ak ko tane moo sëriñ buy laaj asaka ak kuy laaj muurum koor addiya ak muurum koor ak asaka laaj ko dafa araam asaka ki la ko laaj araamati na nga jox ko boo ko joxee ne to asaka muurum koor ki la ko laaj boo ko joxee ne to muurum koor bul tas yaakaaram nag la yàlla wax jox ko ca la nga moom lu nu neex def fu nu neex yendu fu nu neex fanaan sëñ bi du nu seetaan ab sëriñ dana reere yaari ganaar ak ñaari kiloy pombiteer naan xaaju biteelu wisk di bëree ku xeesal ba fajar mu door a tàbbali nelaw xaalu bi faatu ci fajar ñu nit ñi mënee suta fëgg sëñ bi ar bi muy jóg àggagu ci negal ba guddi gi bis bi malaayika mi di jël si ruug yi waaw mi jógee juróom-ñaareelu asamaan mi jógee juróom-ñaareelu suuf malaayika mi jëkk fi yow lu mu lay wax mbaa yaa waroon adduna te adduna bañ laa war da ngaa tukki woon de yaa ngi ñibbu si fii de dara du fi ñëw am njëriñ rek lu jaamu yàlla moom malaayika kontaram jeex beneen andu si yàlla ni ko won ko fi mu jëm mu puus rido bi adduna ak alaaxira ab rido rek a fi jaar mi ngi mel ni àjjana ak sawara mu puus ko nga xool ni xajj mën a too xeef laa ilaha illa salaam ko te tudd yàlla xoolin wi ñaaw tudd yàlla gi na fekkoon nga di ko def kero taalu bi faatu na ñu wax ko sëñ bi mu ni kañ yaa ñàkk jom yow mbaam xooku dem fuy nag doon naa ne di fa sangu sax a lépp jom ku la mën a jur waaw dimbalante amatul jaamu yàlla amatul wax dëgg amatul kenn du tane kenn ba dimbali ko koo tane boo sañoon tey mu dee koo tane rek bu sañoon tey nga dee guddi gi ngay jëkk a def ci bàmmeel ku mu nekk ci sa kanam bëccëg bi ngay jëkk a yendu ku mu nekk ci sa kanam fi ngay toll ba say mbokk ni daal ku ko gën a jege na ñëw ñu woo ñaari nit ni ko nañ ci toog kenn ki ni waroon mi xaar ma dem ci wana wi ñëw dem ci wana wi bay agsi
toll ci buntu nee bi dégg nga ni laa ilaha illallah mu ne la lan la nga ni ko yàlla def na li ko neex kum ne ci sa kanam lu la neex defal ku dugg fii da nga xam ni fii secret ngi fi de yàlla de nee na alaxira enquête ci rasulullah laa koy jëkk a tàmbalee teg ca ku ma ca teg Serigne Touba nee na sama baay yaari yëf di dénk naa leen ko loolu ñu tuddee addiya ak aq ndax loo xam ne bu duggee sa bët bi nga xam ne lu ci bokk la ngi ci aq yoo ko nekkaali ci àlla li jaamu ne ci bàmmeel li ci jaamu te sama yoon du ci de fii ci nub addiya nag ku ko lekkalit alaxira da nga ko yóbbu àjjana mbaa ñu yóbbu ko àjjana yóbbu la sa wara koy waxal na lim sëriñ ni la alaxira dana baax waxul dëgg balaa jàll xam fekk fu ñuy jàngi xasaay ngay jooy yëkkati dërëm joxe fa jabari jàmbur ji jëkkër ji néew doole wuti lu mu ko dundale nga jox ko ñeenti téeméer fanaan fa ngeen daje samedi bu saas nga jox ko junni ni ko jëndal saabu demal négal ba bis bi ngay toog sa juróom-ñaari cër yi bu ci ne ñu def ci làmmeñ laaj ko lu mu seere woon nga di ko def nga noppee ci loolu yor yowmal xiyaamati bi yàlla woo malaayika yi yëkkati sa yax yëpp jox ko benn malaayika mu sànni ko ci perong mel ni ci perong da ko sànni ñaari téeméeri yax ak ñeent fukk ak juróom-ñett bu ci ne sunu borom def ci làmmiñ laaj ko ni ko loo seere woon jëmm ji di ko def ñaari téeméeri yee seere ak ñeent fukk ak juróom-ñett ku ñu daje ni noo fekke bi muy rey nit tilminaar da nga xam da ngaa ñu ci sa kër wala déet li may def saytaane ma ci man du dëgg reereel ba reg demal sa biir gaatu Gusaas wala bu njaareem wala bundu la ni jabari chef gendarmerie bi laay fanaanal tey demal du góor nga ku dugg fii da nga xam fii dafa amul maslaa amul fay ma lay la sëñ Tuubaa nee na till bi naarub àllaaxira benn atte rek kay am yàlla rek kay atte de te maay layo maay tinu te duma tinu ku tooñ dégg nga fa mu la wax de loolu ñu tuddee doom ak xarit awma ci dara ku jóg jëm ci yàlla la am wa maa xalaqatul jinni wal insa illaa liya'buduuni kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam kullu shay'in haalikun sa baay da caa man dara bu ca sa baay génnee na dem bañ boole ñaari baaraam sumi tubay ji takke ko fi naq bi boole ñaari baaraami tànk yi takke ko gas ba mu xool ñu dugal ko fi dégg naa baat bu ñuy wax ni alxuraan a ko wax man sëñ Tuubaa laa xamuma alxuraan waaw ndax dañu ni bu ñu suulee nit ku jëkk a dox juróom-ñaari jéego malaayika yi yëkkati nañ ko di ko laaj sëñ Tuubaa ni agul foofu perkaal bi ñu la sànge bu ci bëtum ñu tegeetul léegi yëkkati nañ la gëdiju waaw foofu daraa gi fi de bala ngaa génn kër gi nag ñaari enquête dikk na benn enquête waaw rawmaan dikk na ba laaj le loo mës a def ci àdduna waaw ngay wax beneen malaayika nga koy bind de ba rawmaan jeexal lépp ñu xotti sagar yi takk tànk yi saañ bakkan yi saañ fu buntu ne ci yow ñu saañ ko ñu nañ def nànk bala koo jigéen ñi yëg di gaañ seen bopp buñ ko yëgee buñ gaañ nañ gaañ seen bopp ba xam bis bii duñ ko am waaw bu ñu la yóbboo ci wane wi di sang ci gannaaw ne bi fu loxoom nit ki jaar téere ba jaar ne bu sag mat nagul ci mën a gis téere ba boo nee yoxoo si biir bàmmeel li sëñ Tuubaa wax nga xam ne gisatuñ liñ la sange malaayika miy jëkk ci yow juróom-ñaareelu asamaan la mii di jóge mii juróom-ñaareelu ci yow bu agsee day bif téere bi takk dagg ko daal di xool di la kee di la enquête ngay wax ak ki lay laaj nag ak ki ngay tontu li nga bind waxoon ci kër gi bañ bind ko bu jiw yoo ak li ngay waxaat kii da nga xam ni gaa yi ne conk mënuñoo pes jaamu yàlla nekku fi wax dëgg néew fi dimbuleente néew fi sëriñ boo xam ni toog nga laala comme mën a doon nay dem aras di fanaan si kooba nay dem aras di fanaan fu ko neex ñu taxawal la oto boobu ci kër gi fanweeri million la jar dikk nii la damaa tukki woon kat sa sëriñ caa ngi jox la caabi bi billahi wallahi taala barkat sëriñ Tuubaa bi nga tëyee caabi bi boo mënta xam fanweeri million yi 15 bu ne foo ko jëlee fu mu ko jëlee boo nee danaa ko fay ëllëg man Sidi maa ni fen nga ak ku la mën a jur fen nga ku defee ni ku lu la neex def fu la neex yandu fu la neex fanaan boo dee dem àjjana demal waaw man day duma dara lu dul sagaru taalu bi waaye giñ naa ci sëriñ Tuubaa yi danaa xool nit léeg-léeg ba ni ko ana sa sëriñ mu ngi fi ma ni ko yëg na li ngay def mu ni déedéet ma ni ko bu la nee danaa la yóbbu àjjana day fen baal leen màq bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim
siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri nafasati fil 'uqad min sharri hasidin idha hasad bismillahir rahmanir rahim qul birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati bismillahir rahmanir rahim la ilaha illallah hamidul majid la ilaha illallah jalla jalaluhu la ilaha illallah jalla baqahu la ilaha illallah jalla sanahu la ilaha illallah karimul jalil la ilaha illallah ayyun la yamut la ilaha illallah ananun manna la ilaha illallah qaru fatah la ilaha khairu tawabin la ilaha khairu qadirin la ilaha illallah khairu rasiqin la ilaha illallah khairu muslimin لا إله إلا العزيز الحكيم لا إله إلا العزيز الجبار لا إله إلا مالك الملك لا إله إلا مالك الظلمات والنور لا إله مالك الشمس والقمر لا إله إلا مالك جنة عدن لا إله إلا مالك جنة الله لا إله إلا مالك جنة الفردوس لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا الله يا رحمن يا سلام يا مؤمن يا مؤمن يا متكبر يا خالق يا بار يا بصير يا فتاح يا رسول يا عليم يا قدوس يا سلام يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا شفيع يا جبار يا خالق يا بار يا مصور صبور ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا سلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين أسبل ستوري أسبل أموري كاشل قيا بلا كداي كتاب ربي كان لي وكنت له ولا بي سكنت ولا نقران سير بجبال كل الموت جبال لا إله إلا جميل كين البلاء أفتل أنا جمل أتاي سلام كيف ku fi ñëw te bisub ñaari ñi ñu def ak jullit yi ne àllaaxira ak yi bëgg a dem te ñor la indi la fi mu metti lu ko ñaanal leen yàlla na la yàlla génne ci musiba muy dikk déggaguma kenn ku woo sa taalube ni ko demal dérëb sàngam jàmm ndax bi rek sàngam du am jàmm te barkeb sëñ Tuubaa musiba dana am du ma lekk addiye kenn du ma yonent du ma xutbu sanaan du ma doomi sëriif waaw lu neex waaye na def rek ku dugg fii da nga xam giñ naa ci sëriñ Tuubaa ni dana nu jooy de jaamu yàlla nekku fi wax dëgg néew fi yàlla it moo ko wax bu ngeen ma jaamoo ma boole leen a ku leen yërëm di leen dimbali bu ngeen ma jaamuwul ma boole leen a ku leen di sonal te duma ko fi jële te du tax ngeen am ma ku fi fanaan daal te bis bi indi la fi ngir yàlla yonent ak ñi tax ñu di ko def te jàmm te nga jublu ca loola yàlla na la yàlla defal jàmm ku fi fanaan te musiba indi la fi yàlla na musiba mu adduna ak moom àllaaxira kapp ci sa kaw ci barkeb sëñ Tuubaa ma dara lu dul taalube damaa ñaan nag sëñ Tuubaa damaa jaayante it lépp loo xam ne lii maa ngi koy wut daal te naruma koo bokk ak julli bala ma ko am yàlla naa faatu dem sawara sama doom barki démb dama koo woo mu dikk ma ni ko seetal ma doomi sëñ Tuubaa yi ku ci ne bis bu mu weer wam génnoon àdduna bind bis ba saa yu dikkatee ma rey ciw nag bu fekkee ni de war naa tàmbali suba ma dee tey toppal ni doom yi toll répp ngeen génne seeni nag teg fi ma def ko seen addiya door ngeen door a miraas lu ma am fii c'est carré fi ne ku fi dugg da nga xam ah jigéen ju xeesal ba xonq nga xam ne boo laalee yaram wi mu naan la ah yow yaa ngi may gaañ sa yaram wi ñagas na négal guddi gi ngay fanaan ci bàmmeel malaayika yi ba mboog yow ba xam da nga leen yéen a ngi may xatal